bismillah ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله waxal alxabdi war na ab jaam fi sinaa ci njaaloo xam soona juróom fukk jaldatan ci ay yar wa kazalika naka noone al amatu jébéer alxabdu day firi jaam bu góor al amatu di firi jébéer jaam bu jigéen mu ne nag ku mu ci man doon bu fekkee dafa njaaloo dañ koy caw juróom fukki yar muy xaajub góor wa in kaana ak doonte nekkoon nañ ñoom ñaar mutazawwijayni di aji sëy doonte sax ñoom sëñëwu nañ la bëgg a wax du tax ñu rey leen kay njaaloo bañ di ko rey day fekk mu nekk gor waaye bu fekkee jaam la moom doonte sëñëwu ne itam dañ koy caw rek bàyyi ko te caw ga it juróom fukki yar lay doon wala taxariba déetu tumurankeel alayhima di war ci ñoom ñaar ba tey jaam bu góor mbaa jaam bu jigéen bu njaaloo itam bañ caw ko rek ca lañu yem kenn du ko dàq ci dëkk bi yóbbu ci beneen dëkk wala xalam raatin du caageenu jigéen day aajoo mu nekk ku koy aar ba mu ñoŋ kon nag jigéen moom bu njaaloo te fekk sëngewut buñ ko cawee yar ya kenn du ko dàq ci dëkk bi di ko yóbbu feneen ndax kon bu bëggee njaaloo kam njaaloo loon bu njëkk sax kooku mën na koo fekk si foofa ak yu demee noonu ba tax jigéen moom kenn du ko dàq ci dëkk bi di ko yóbbu feneen wala yu xaddu deful gétan azani aji njaaloo ja illa bi i'tirafin dara ci ak tudd aw bi hamlin wala ci ab ambu yazharu bopp dana feeñ li ñuy xamee ne nag kooka mooy na yàlla njaaloo na mën na amee ci mu ànd ak sagoom di magum jëm waxal boppam ni man njaaloo naa su boobaa kon ñu topp ko ci loolee mu wax teg ko da ci yoon waral wala boog muy jigéen amul jëkkër bu dee suñ jamono ji mu toll bu doon jamono yu njëkk yi nga ne amul jëkkër amul ab sang buy sañ a joteeg moom tam jekki-jekki ëmb jàpp ne kon ci njaaloo la ko amee daal di koy war a def lañ war a def ku njaaloo aw bi shahadati arbaxati rijalin wala ci seedes ñeenti góor ahraari ñu di ay góor baalixiina ñu di way kàllafe odooli ñu di way maandu yaraw na xoo ñooñ darañu ko gis kàll mir wadi mel ne ab tusngal fil mukk xulati ci ndabul tusngal wa yashhadoona tañuy seere fi waqtin ci waxtu waahid mu di wenn loolu nag moom mu amee nii ñu ko bëggee néewaana lool mooy ñeenti góor seere njaaloo ga xam ne jigéen amu ca ñoom ñëpp di ay gor jaam amu ca ñoom ñëpp di ñu kàllafe gone amu ca ñoom ñëpp maandu kenn ku ci matul seere amu ca ñu gisandoo ko ci wenn waxtu gis gu leer goo xam ne ñoo gis sawukaayu góor ga muy dem ci sawukaayu jigéen ja ni nga xam ne moom la kuur di mel ci gënn wala boog ni tusngal daan mel ci portu tusngal ba maanaam lay denc tusngal ba ñu gisandoo ko ci wenn waxtu gis ko itam maasi nga xam ne buñ leen beree laaj leen kenn ku nekk na nga wax ni moom nga gisee ak na sa morom gisee yépp de doon benn loolu tombe ca bariwut waaye nag bu tombee amee nii nag kon googu njaalu sax na daañu war a gétan kookee nga xam ne moo def njaaloo ga ndegam sart ya daje na ca ni ki kenn forcé wu ko ca mbaalu demee noonu wa in lam yutimma ndee matalut ahaduhum kenn ci ñoom asifata melowa xodda kon gétaneef ak talaasatu ñett ña allësina ña nga xam ne atam muuha matal nañ melowa ñeent ña buñ leen dee laaj ñett ñi wax ne nun daal danoo gis bu wóor a wóor sawukaayu góor ga di dem ci sawukaayu jigéen ji nga xam nattabli woon ko ñu laaj kenn ka mu ne man daal gis naa mu toog ci kaw ay luppam waaye nag mënumaa dogu ci jote gi am na bu wéram déet kon dañuy jàpp ne ñett ñooñu wax ne ñoom gis nañ bu wér a wér njaaloo ga waxal nañ ko kee njaaloo te saxut muy wax alxasfu xaste waxal nañ ko góor googee jigéen joojee te teguñu ko fenn daal leen di géttan gétanu xaste mooy daal leen di caw juróom-ñett fukki yar bu fekkee ay góor lañ bu dee jamono yi jaam amee tañ di ay jaam ñu caw leen kenn ku ne ñeent fukki yar mu des nag kenn ki nga xam ne moom daa wax ne ca dëgg-dëgg daal man gis naa mu toog ci kaw lupp yi waaye saa ba teguwu ca ñu njaaloo dëgg-dëgg kooku moom des na ko
yar bu baax a baax moom itam te ilimaan jaay seet lam ko yare doonte sax lam ko yare ëpp na yari géttu nit moom rek mooy seet moom ilimaan ba lu ci yet tël rek mu def ko wa tax sarabina wala xadda xala rabihi bal yuxaaqabu bijtihaadil imaami walaw zaada xalal xaddi wala xadda dit géttan xalaaman di war koo xam ne lam yaxtalim géntut maanaam koo xam ne kàllafewut su fekkee dafa njaaloo itam du tax kenn géttan ko moo xam moo def njaaloo ga moo xam dañ ko koo def dañ koy yar rek ndax mu yaru xam ne lu baaxut moom baaxut wares na koy moytu rek wa yu xaddu def na géttan waati u amati walidihi aji laal jébbeerub baayam wala yu xaddu te deful géttan waati u amati waladihi aji laal jébbeerub doomam koo xam ne daa fekk jaam bu jigéenu baayam mu joteeg moom dañuy jàpp ne kon njaaloo na ndax duñ jàpp ne alali baayam alala ma déedéet saa yu joteeg jébbeerub baayam rek ñu géttan ko bu wute naag nag bu fekkoon ne baay bi ci boppam moo joteeg jébbeerub doomam kon la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxan kenn ne ko yow ak sa alal sa bàyyi leen moom day mel ne kon baay bi bu joteeg jébbeerub doomam day mel ni daa joteeg jébbeerub boppam doonu ko dëgg-dëgg nag waaye dañuy seet loolu ba teesu ko ca géttan moom baay ba wattu xawwa mu def na ko xayma xale yi war ko wa in lam taxmil ak doonte ambut baay bi nag bu joteeg jébbeeru doomam dañuy xayma jébbeer bi lu mu war a jar baay bi fay ko doom ja te far ko féetiwoo su fekkoon ne doom ja xasoon na joteeg moom nag kon jeex na di leen di araam ñoom ñaar ñëpp du tee nag moom bu fekkee doom ji xasoon na joteeg moom bañ ne araam na leen ñoom ñaar ñëpp itam du tee rek baay bi fay doomam joojee xaymay jébbeer ba ndax moo ko yàqal su ko defee nag baay bi bu fayee xaymay jébbeer ba moom jébbeer ba rek te du mën a joteeg moom ndax ndegam fekkan na doom ji joteeg moom mooy tax moom baay bi du mën a joteeg moom di wéy. bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Alfayda Pro ngeen di bës fii ñu sabone bi fiika ya Allah